أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb Serigne Saliou من نوري كل نور ساطع بسنا نور النجوم ونور الشمس والقمر من نوري كل نور ساطع بسنا نور النجوم ونور الشمس والقمر من نوري كل نور ساطع بسنا نور النجوم ونور الشمس والقمر أجابني خير باخ في خطابا كل ورق بما لي خاد أغتابا لوجه باخ مال خزل مبيلنا فارقته ووك والأمر ما خابا بيت الذي ليس ينعني ولي بدل ولي يخلده من كب سقابا إلى سواي النداء كنوا بمامهم وبي يصفي إلى دار البابا قلوب من لم يحبوني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا البابا ينقاد لي كل ما رام الكرام منن ولا ورق بما لي خاد أغتابا ينقاد لي كل ما رام الكرام منن ولا ورق بما لي خاد أغتابا سرمان طيبا وين ستل بكدار وعالم دوني سحل وأوحار لا يمنعنك بود من سيارتي إن الميب لمن يهوى وسوار إليك خطبت من قولي ومن أملي ومن جميل الذي قد كنت أختار وجدت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك التجاوز عما أبى أوسار وجدت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك كمن أجو من سار للخادة الوجور والمسالم بتي والجسب وإني سري سالم للخادة الوجور والمسالم بتي والجسب وإني سالم للخادة الوجور والمسالم بتي والجسب وإني سالم borom nga dóor na aw yat ca noon yanu góor mu taat ñu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur adduna yaar yi ku ko am dang fi jëf lu nu xam mooy xel akum koom ku am xel koom ma jóg di ko diir te am xelay xelu ci ndaw di dàq lu baax ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax a ko wóor Sëriñ Saaliw ba dund daa jafe ko daay te gi su ko bët la daale ba lépp lum am yàlla mi sunu buur Sëriñ Saaliw da daan joxe ay sàqam te sàqami sax ca booba nag yombul cere daa am gi nii si fa nduur Sëriñ Saaliw lu masaa bay jox ko léppi magam du fàggu ngir denc duniya naa gi ndiiti ñi réer Cheikh Moustapha Cheikh Fallilu Cheikh Abdoulaat Sëriñ Saaliw lu masaa bay jox na leen ko bu wóor borom Tuubaa. jërëjëf mbokki taalibe yi noo ngi leen di siyaare te di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu ngeen gisee kàddu yu am solo yooyu suñ Seex May Xasida yëkkati ngeen xam ne ñu tolloog moom di waajal bis bu rëy cant gu rëy googee ñu baaxoo amal ca Géejawaay lycée Limaamu Laay di ko delloo njukkal Sëriñ Saalihu Mbàkke di sunu yaakaar tey ak ëllëg jamono ju nekk rek sunu xel du jóg ci moom zaman bu nekk ñu di ko fàttaliku kon mbokk yi ñoo ngi leen di bàyyiloo xel le 25 avril ci 2026 di xewee foofee ci Géejawaay
à France lycée Limamoulaye ngeen koy ànd ak seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye wa kaana xaqan ak kullu donga tarbiya ak soppe yi ak waa fondation yi ak mboolem saalihiina yi ak saalihaat yi ren nag bis bi dafa am ay innovation yu am solo ndax biñ jubee bis bi rek ci lañ daal di am ay sponsor yu ñëw fas yéene jàppale ñu ci bis bi ànd kook ñun te Serigne Saliou tax biñ ne bërët ñu ànd ak sunu mbokk donga tarbiya bu tudd Serigne Alhaji Fadilu Boy Xelkom Chifa danañ ci ñëw ci kanam tuuti ak produit yi ak it nu mu ci jàppee ak yëg-yëg bi mu ci am waaye noonee lañ amee sunu mbokk taalibe bu baax nekk ba diwaanu Italie di Ablaye Ndiaye Serigne Daara génn fi café gu mucc ayib boo xam ne café Xelkom kër Serigne Jibril Ndiaye la ko tuddee moom it ci sponsor yi la ànd ak ñun ci cant gi ñu defal Serigne Saliou waaye mbokk yi cant yi nag day cant goo xam ne bis la bu ñu delloo njukkal Serigne Saliou wuute lool ak bis yi baaxoo am ndax nin ko nosee ak nin ko bëggee mooy def ci bisub alquran ak xasida ginnaaw buñ ci amee ndigal dem nan ci Serigne Alhaji Mbacke di sunu buntu ci yoon wi di sunu Serigne waxtaan ak moom ci bis bi xamal ko nin ko bëggee Serigne bi jox ñu ci xalaatam ñu fas yéene ko jëfee ci barkeb Seexul Xadim ana nun koy defee nag mooy jàng ci ñetti téeméeri kaamil ak fukk ak ñett mooy jaysun jàng ci limi xasida yi yin baaxoo xam lu mel ni nooru daaray ni 66 muy allahu waaye lu mel ni jaalibatul maraqib danañ ci jàng lu tolloog ñeenti junni lu toll ni wakkaana xaqan danañ ci jàng fukki junni ak yeneen xasida yi ko ngund yépp waaye mbokk yi ñu jub bis bi di ko ànd ak ñin ko baaxoo àndal jamono ju nekk heure buñ tolloo ci waxtu wi gis ngeen ne duñ ci wéet dañ koy ànd ak sunu baay bu baax bu tedd ñu di ko wax Alaaji Daawda Seck moom Serigne Saliou di jàmbaari Serigne Saliou di jàmbaari réew mi di jàmbaari ngóob mi di jàmbaari Xelkom di jàmbaari tool yi di kenn ci ñun réew mi deesu ko présenté ti ngir lan bëggam gum bëgg Serigne Saliou ngir lan fonk gum fonk donga tarbe yi ngir lan doxut ci caaxaan yii baaxoo xew ak yii baaxoo mel ci jamono Alaaji Daawda nekkul ci yooyu ci lum nekk day xëy ci sëriñ bi di ca gont ci lum nekk day jëfal sëriñ bi nee na ma sëñ Xaadim ma ne ko naam mu ne ma na sa xel dal cant gi danañ ko àndee na ma ko àndee woon ak yow daaw ndax daaw day bi cant gi desee une semaine daf maa woolu jox ma lim boo xam ne mën naa cee cant ñeenti cant ci kanam kon incha allahu rabbi dalal na sama xel ba tax na uma benn ci xat-xat ak benn ndax ki ma koy defal mooy jëf-jëf ci Serigne Saliou damay wax ne kuy defar bisi jàmbur bisa mëtta wax te dina defar bis bi ci barkeb Serigne Saliou mbokk yi ñu taxawlu bu baax nag ci njabootu Alaaji Daawda di ay jàmbaar lu ma xew la ñu jóg ñëw ànd kook man di ma ci jàppale di ma ci taxaw cant gi nag ma koy ànd ak mbokki donga tarbiya yi ndax ñoom ñoo may dooleel ci biir cant gi bu ma gestoo gis leen rawatina waa njurul njàpp ndal waa ndookaa lagan ñi bingal waa geloor got xabaan ak mbooleem daara yi ci njurul ba ci ngaabu dañ koy ànd ak man di bis bii di le 25 avril fële ci géejawaay ngeen gis ci sama ndeyjoor ma dendeeg Serigne Cheikh May dokk donga tarbiya bokk ci donga yi nga xam ne bu ñu yëkkatee xasida bu neex ci sama càmmooñ Serigne Alaaji Fàllu Xelkom Sifa nekk koo xam ne kenn du ko présenté waa réew mi ci wàllu faj waaye mbokk yi cant gii ma di ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy donga tarbiya yi du ma ci tàyyal ma ciy woon ak sama baay bu baax ba Alaaji Askia Touré jàmbaari Serigne Saliou mbakol bi di ca siyaar sama yaay bu baax ajaratu Ngoy Fall di ko ci woo jamono ju nekk ñi ngi ànd ak man cant gi première édition ba keroog may def 1000 émission dinaa ko ànd ak Alaaji Askia Touré géejawaay lycée Limamoulaye lay xewee kon mbokki taalibe yi na ngeen ko wàcc te bàyyi ko xel waaye nag dafa am mbokk donga tarbiya bu baax bokk ak man daara di jàmbaar ren mu ne ma Serigne Khadim ginnaaw dag maa tuddee cant gi dinaa jël lépp en charge kooku mooy Maysa Kase moom Serigne Saliou ca diwaanu Cap Vert ànd kook soxnoom ànd kook mbokki donga tarbiya yëpp ànd kook waa Njaareem fas yéenee ñëw àndeek man bis bi te Serigne Saliou rek tax kon Serigne Maysa Kase moom Serigne Saliou ca Cap Vert nekk doomu Njaareem nekk jàmbaar nekk donga tarbiya bëgg Serigne Saliou di jëfkat di jàmbaar ñoo ngi koy talalaat loxo ci le 25 avril di ko ànd ak moom bu baax waaye nag duñ fàtte suñu mbokki njaasaan yi dañ faa am mbokki donga tarbiya boo xam ne xalifa la fa mu nekk ñu di ko wax Sidi Lamine Kunta di jàmbaari Serigne Saliou di ko bëgg Serigne Saliou di taxaw njaasaan di taxaw réew mi di taxaw diine ji incha allahu rabbi le 25 avril dana ko ànd ak ñun waaye duñ fàtte waa port autonome de Dakar Lamine Diassé Baye Fall taalibeb Serigne Touba di ko bëgg Seexul Xaddim di jàmbaari koor gi di jàmbaari safar gi di jàmbaari port Moldis nee na ma sama xarit nga sama rakk nga na sa xel dal daaw damaa amee tànk buy metti waaye ren lu ma mën a amee ci métti dinaa ñëw te Serigne Touba Cheikh Fall rek jox cant googi di xew ci géejawaay le 25 avril waaye mbokk yi duñ faateet itam Boubacar Ndiaye di taalibeb sëñ Moustapha Mbar di waa kër sëñ Muda Aminta nekk ca diwaanu port Moldis di jàmbaar moom it
heure bu may def dara ci Serigne Touba dinaa ko yëgal waaye cant gi ñu jub muy le 25 avril Boubacar Ndiaye dana ko ànd ak ñun insha allahu rabbi di ko wàccaay wu am solo waaye nag xam ngeen ne dama dem ci kër Serigne Béthio jàmbaari l'islam ànd ko ak njabootam gi ànd ko ak Serigne Saliou Ndigal Thioune ànd ko itam jàmbaari Xelkom yépp soxna Maane Thioune di soxna Serigne Saliou Ndigal Thioune di jàmbaar nee na ma Serigne Khadim na sa xel dal danañ ànd lépp ndax ñun lépp Serigne Saliou ak Serigne Béthio képp la te xam ngeen Serigne Saliou Ndigal Thioune mi ngi ci 17 avril gi di ci def innovation yoo xam ne dafa jaaxal waa jamono ndax Serigne Saliou Ndigal Thioune mooy jëmm joo xam ne bu jëfee rek da ngay bëggaat Serigne Touba ndax boolewul dara ak yi wax am personnalité bëgg Serigne Béthio bëgg Serigne Touba am ndigal ci li muy def fonk lool Serigne Cheikh ba Serigne Saliou Ndigal su waxee baatu Serigne Cheikh sa xol sedd yàlla ko fi yàlla bàyyi ñuy àndandoo nag di wàcc le 25 avril incha allahu rabbi ci Géejawaay lycée Limamou Laye du ma fàtte nag Serigne Khadim Thioune Espagne député di rakk ci Serigne Saliou Ndigal di jàmbaar keroon nag moom indi jox ko magam ju baax ji te yàgg koo defal Serigne Béthio mbooleem kuy cantaakoon sa yaram dafa daw kon Serigne Khadim Thioune Espagne ñoo ngi lay nuyu te di la fàttali sunu bis boobee di xew ca le 25 avril incha allahu rabbi ci Géejawaay waaye mbokk yi xam ngeen dañuy dem kër Serif Abdourahmane Tilala Fall fekk fa Serigne Assis Fall ab xalifaam di jàmbaar nee na ma Serigne Khadim damay dem voyage waaye sa bis bi ñor na ma ñor goo xam ne damaa bëgg nga xam ne kullu Tilala Fall dana ko waaj ma dem ci Serigne Mourtada rakkam ju baax ji di doomu Serif Abdourahmane Tilala Fall di ko am may yaru lool te amuk taalibi te bëgg Serigne Touba di jàmbaar nee na ma Serigne Khadim danañ ànde bis bii nga xam ne mooy le 25 avril ci Géejawaay te Serigne Touba Serigne Saliou rek tax ndax yow da ngaa fonk Serif Abdourahmane ak njabootam waaye nag du ma fàtte rakkam ju baax ja Serigne Fallou Fall Tilala bu ma nee Serigne Fallou Fall nag di ngeen gis ne Baye Fall tigi bu ma nee Serigne Fallou Fall di ngeen gis ne ku bëgg Serif Abdourahmane bu ma nee Serigne Fallou Fall di ngeen gis Serif waaye bu ma nee Serigne Fallou Fall di ngeen gis ku jàppale Serigne Assis Fall di jàmbaar joo xam ne moom it kenn dootu ko présenté waa réew mi ci bëgg Serigne Touba ci am yéene jum yéene ci liggéeyub Seera Fall bii ko bàyyam bi bàyyee Serigne Touba Fall fàttewu ma ko di jàmbaar di seen rakk itam nekk ci biir kër ga waaye itam naanu ma ko waxee rek damay ñëw ci diwaanu Géejawaay nag ca parc ndax dafa am ñun fay rendre hommage ñoo xam ne ca koñ ba lañ dëkk yàlla dogal ñu jiitu ji waaye ñu nekkoon ñu tedd ñun bàyyi xel dama cey jiital nag sama xarit sama wëllëre ñu koy wax mut jenn di koo xam ne xaw tuut ñu maase waaye mu nekkoon sama xarit duma ko fàtte mukk ci àdduna bis bii may defal Serigne Saliou ñu cay jàng lu tolloog ñetti téeméeri kaamil ak fukk ak ñett duma ca fàtte waa parc fa ma koy defee ci Géejawaay mut jenn yàlla na ko yàlla dolli yërmande te jéggal koy rëcc rëccam waaye noonu laa cay tege Mor Diagne di xale boo xam ne ku amoon valeur la woon amoon personnalité nekkoon ci yoonam sans borom mi nga xam ne mooy borom fa'alu limaa yurid jëlee ko fi moo tax kaamil yi ak xasida yi danañ ko ci fàttaliku Mor Diagne waa Touba Parc ngeen bàyyi ko xel danañ jàng xasida jàng alquran def ay istighfar salaatu ala nabi ñaanal ko njëggalu suñu borom ak i rëcc rëccam barkeb Sëriñ Touba duñ fàtte nag Daam Baye Fall ñu bën koo xam ci Daam Kebe di taalibe Sëriñ Ndigal Fall nekkoon jàmbaar lool nekkoon ku bëgg Sëriñ Touba te way ñu ngi siyaare baax soxnaam soxna Astu ak mboolem waa parc di ko ñaanal ci limub xasida yi ak alquran jëni jàng ca 25 avril di ko ci ñaanal sa borom mu tertu ko waaye duñ fàtte nag maam alal ñu gën koo xam ci maam Thierno Diaw di sunu bàyyi di ko baaxoon yàlla jël ko moom it duñ ko fàtte danañ ko ñaanal ca xasida yi ak alquran ya waaye ngeen gën a xam ci soxna Dior Diang mu jóge fi daaw di nekkoon élève ca lycée Limamou Laye demee ndaw lool waaye itam nekkoon ku am valeur amoon personnalité dëkkoon ak ñun amoon ci ñun respect yàlla sama borom mi nga xam ne mooy borom dogali yàlla sama borom mi bindoon xalaqal mawta wal hayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan yàlla moomee moo ko jël ca coobareem yàlla mi borom fa'alu limaa yurid kon soxna Dior Diang danañ ko ñaanal ca xasida ya ca alquran ya ca istighfar ya ca salaatu ala nabiya njëggalu sama borom yàlla jéggal ko kon bu ko defee rek ñu jàll ci sunu baay bu baax nekkoon koo xam ne ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon baay Mouhamadou Mbaye fa ma nekkoon ci Géejawaay moo ko moomoon ak njabootam baax lool mu jiitu ji waaye daana ma digal daana ma xelal daana ma wax luy tax ma am avancement ak njabootam bu ma ci tuddee soxna Bintu Mbay ak Elas ak Kebe ak mboolem ña fa nekk ak son yaay ju baax ja danañ xam ne kat góor gii ku mat a ñaanal la moo tax alxuraan jël lim yooyu bari du ma fàtte waa parc danañ ko ñaanal buñ jullee ba noppi ba jàng alxuraan yi xatmu ko def istighfar yi julli ci yonent bi salaay salaam danañ fàttali ko bàyyi Muhammadu Mbay ñaanal ko ci alxuraan ak xasida yàlla dotte koy xéewal te jéggal ko ay rëcc-rëccam te aar ko te jortale ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi salaam kon nag bu ko defee dañuy dugal sunu publicité yi rek jàll ci ñaareelu partie bi ci parrain yi jàll ci ñaareelu partie bi itam ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy rendre hommage
mu mel ni sëñ Moustapha Saliou ak soxna Waalo sëñ Moustapha Xasida sëriñ Abdourahmane waaye itam sama baay bu tedd ba muy Alaaji Ibrahima Ndiaye Mbool su ko defee ñu ñëw ci sëriñ Fallou Xelkom Sifa di sponsor di koo xam ne itam dafa am yéene ci bis bi yor ay garab am nu mu taxawee ci biir dëkk bi waaye itam nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté ci mën a faj ak ci mën a dimbali nit ñi ci wàllu wérgu yaram ak mboolem leen daal sëñ Fallou bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi nga xam ne yéen ñi bàyyi xel ak dañuy teewlu ñu leen di ñaanal jàmm ak salaam jàmm ji dem ñu leen di ñaanal yàlla ni yàlla dimbale ñu àgg ci bis ba nag mooy le 25 avril sëñ Xaadim maa ngi dégg yaa ngi wax ci ne gaay neneen bul tiit amul ci bis bi noppi na ba noppi ndax lépp luñ ci war a def sotti na kon loolu mbirum Serigne Saliou la moo xam ne tey la 10 avril lépp lu jëm ci bis bi rek sotti na kon ñi bàyyi xel ne képp koo xam ne da ngay jëf rek da ngay sof ci jëf yi ndax alxuraan ne wa saabiquuna saabiquun ulaa'ikal muqarrabuun ñay jëf moom dañuy teel a jëf ca ba jëf jotee kon nag rawatina waa Xelkom Chifa ñoom den teel a ñëw engagé jëf la ñu war a jëf lépp maase àndante ko mboolem ñoo xam ne ñu ngi jàpp ci bis bi nag ñu wax ne képp koo xam ne jëf nga ci sa jëf da nga xam ne loolu dañ la koy fulal li alxuraan di wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa benn nga ciy jëf suñu borom fay la ci fukk ndax mbirum Serigne Saliou la Serigne Saliou daa waxoon ne maanaam bëgg a jëf ci ñun taxul nga jëf maanaam bëgg a def taxul nga def waaye ndimbal yàlla nga am doo ko mën a jëf ci mbirum Serigne Touba loolu nag mooy fii ñu toll bu ngeen gisee waa Xelkom Chifa nag ñëw jël engagement yi nga xam ne tey buñ xoolee ne buñ ne Xelkom Chifa ñëpp dem ci Serigne Saliou ñu liggéey bu am solo boo xam ne liggéey bi jéggi na doy rawatina ci biti réew lu mel ni diggante Gambie ak Bissau ak yeneen réew yi fasanti ko yi nga xam ne ñoom buñ déggee turu Xelkom Chifa dañuy bëgg ànd ak mbégte ngir lan liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéey ci garab yi ñuy jël di ko def ci di ko liggéey ci barkeb Serigne Saliou ànd ak lépp nga xam ne ñu nekkuñ ci dara dunuñ ci dara waaye liggéey bi dañuy wax ne képp koo xam ne am nga bépp feebar ak bu mën a doon bul am kersa bul naagu na du wér bul ragal na dem naa fu ne lekk na sama alal jokkool ak waa ndawi Xelkom Chifa ci kàttanu suñu borom saafara la bi isnillahi taala ci barke Serigne Saliou Serigne bi nag wax na ne wax na ci Matlabu Chifa ne bépp feebar boo xam ne am na ko ci xasida googu boo ko jàngee yaa man loo am lu wara yaa saafi jooju laa jubla wax rek na xam ne day faj lépp li xeeti jàngoro te xasida googu dañ ko liggéeyal ak garab yii nga xam ne lépp lu mu fekk ci jàngoro ci yaram ak bépp xeeti maladie garab yi da koy faj kon bu kenn am kersa wala nga naagu ba ragal ne maanaam sa feebar dootu wérati kon garab gi mu ngi nii am na nag yeneen ñaan yu muy àndal waaye nag garab gii mooy Xelkom Chifa ci boppam mooy garab gii ngeen jàkkaarlool ànd ak yi nga xam ne mooy frotte yi nga xam ne day faj lépp li xeeti tooke ak cat ak làmmañ ci yaram kon nag ñun bu ñu jugee ngir liggéey Serigne Saliou ci jaamu yàlla yi sàkku ci dara lu sàkku ci ngërëm yàlla ndax ab donga du wàcc mukk ba kerek nooye mu ngi ci kaw suuf kon nañ xamal na leen Xelkom Chifa ànd na ak waa wakkaana xaqan ca bis ba te bàyyiwuñ ci dara nag di wax na itam rawatina ñu am ndoxum siti ñu am ndoxum siti ba seen yaram di targal seen bët di xasan karaw yi dagg tànk yi di xar loxo yi di ni ma ko mën a waxee ndoxum siti daal waaw maanaam ñu am ndoxum siti nga xam ne lépp di xeet ndoxu siti moo xam day dem ba jàpp yaram bi di ko yàq wala jàpp bëri di ko yàq wala jàpp nit ki ay awram di ko yàq wala di yàq ay organam wala ay ormanam ci biir yaramam Xelkom Chifa indi leen ci garab gii di miracle yomb na lool nag ñi am problème hémorroïde nga xam ne bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékke seen bët yi di fulu seen digg yi di métti awro yi di dellu Xelkom Chifa indi leen ci maanaam ay garab yi ci baax lool lii nag bu ñu koy wax mooy addina laa fi xiyaa faju Serigne Cheikh Touré ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ak i rakkam yëpp ndax seen baay bu baax ba kat ku jàngale tawxiid la
seen baay bu baax ba ku bëgg Serigne Touba la seen baay bu baax ba ku sargal Serigne Touba la seen baay bu baax ba ku siggil l'islam la kon suñ demee ba agsi ci waxtu wi jël cant gi di ci rendre hommage Serigne Saliou Touré fokk ñu siyaare ab xalifaam muy Serigne Cheikh Touré di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko fàttali bis ba le 25 avril waaye noonee la ñuy fàttali njabootuk Serigne Modou Aminta Fall di jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp cant gi ñaari bis lay doon bisub àjjuma ji day am guddik Seera Fall sëñ Modou Aminta lañ ko tuddee ci Géejawaay en face lycée Limamou Laye danaa ko ànd ak njabootu sëñ Modou Aminta gi ànd koog njabootu sëñ Amdi Modou Mbenda ànd koog njabootu sëriñ Cheikh Ndigal Fall Mama Samba Fall daaw ñëw na ànd koog rakkam yëpp waaye ren sëñ Aliou Fall moom sëñ Amdi Modou Mbenda dina ñëw ànd koog ki rakkam soxna Khady Fall jàmbaari yaraax soxna Khady Fall jàmbaari bisi soxna Khady Fall Baye Fall tigi soxna Khady Fall di yaay Fall boo xam ne ku siggil Maama Jalla waaye ku sagal Sidi Ibrahima Fall la dina ko ànd ak ñun di bis boobee la 25 avril ci Géejawaay di sa Limaamu Laay waaye nag du ma fàtte sama baay bu tedd bi boo gisee jaaxlewu ma nawu ma kenn boo gisee ma ne tekk amuk dal sama waajur waa fa jaar Alaaji Ibrahima Ndiaye yàlla ko sama borom bi jéggal ay rëcc-rëccam te xare ko àjjana te oyofal suuf ci kawam baay bu tedd baay boo xam ne tax na jooyu ma benn yoon ndax yar na ma fa ma war a yare yàlla sama borom mi dogal mu ñibbi àjjana yàlla ko yàlla yërëm maa ngi ñaanal bu baax sunu mag bi sunu xalifa bii fi nekk yàlla sama borom bi rof ko kattan dëgëral ko ndax kat mat nañu bàyyi te toog na palaasu bàyyi di ñaanal ay rakkam ak mboolem ku nekk ci kër ga sama borom bi defal la ay tawféex defal la ay tranga waaye mbokk yi xam ngeen ni ko waxee léegi rek ñoo ngi ko cant gi nag ñoo ngi ci woo mbokk yi war rawatina waa Géejawaay rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi bu ko defee dañuy jox rek sëñ Cheikh May mu tëjewaat ko ak xasida ñuy fàttali mbokki taalibe yi le 25 avril fële ci Géejawaay lycée Limamou Laye di ci woo waaw di wax rek ne ñi ngi ci woo sunu rakk ju baax di sunu xarit di ko sës ci ñun muy Serigne Saliou neex jamono di koo xam ne ku baax la ku am jom ku nangoo liggéey nee naa ko toogoo ci TikTok bi rek di live mel ni ku am jot déedéet toogoo ci TikTok bi rek ku dugg nga may ko dépense dimbale ko mu mel ni da ngaa am jot say place nga yor di teel a xëy di guddee wàcc say place nga yor am ay employé di leen fay kon boo jëwee yàlla dogal ci yow dogalam yii nga xam ne yàgg nga koo def ci ati ndaw ba ni nga dëgëree am yéene ci di dimbale nit ñi loolee day ñaanal rek lañ ca xam man nag xaw ma ci yow lu dul ak mbaax yàlla na ko yàlla yokk ci barkeb Serigne Saliou Diop neex jamono nee na ma Serigne Khadim damay social ba social sa cant gi la 25 avril fële ci Géejawaay lycée Limamou Laye dinaa ko ànd ak soppe yi ànd koog mbokki taalibe yi ànd koog fans yi ànd ko ak waa TikTok bi jëmali foofa ca Géejawaay lycée Limamou Laye à France le 25 avril ànd koog Serigne Khadim wakkaana xan kon Serigne Saliou Diop neex jamono cant gaangoog na nga ko waaj ànd koog mbokki taalibe yi waaye mbokk yi ni ma leen ko waxee rek jamono ju nekk maa ngi koy ànd ak kuréelu donga tarbiya yi fàttewuma leen ma am ci nag ren Mohamed Ñang moom Serigne Saliou Werakaan nee na ma Serigne Khadim cant gi ñoo koy àndee cant gi doo ma ci ëppale doo ma ci dàq jëf début ba fin danañ ko ànd dinaa wayal say Serigne Saliou wayu mucc ayib ba ñëpp kontaan te bég ngir sa cant gi ngir Serigne Saliou waaye ngir Alaaji Daawda Seck moom Serigne Saliou sunu jàmbaar ji ma dinaa ko ànd ak Alaaji Jaaji waaye kii ci sama ndeyjoor ngeen xàmmee ko te miin ko yal na ko yàlla defal jàmm te sàmm ko muy Serigne Cheikh May xasida danañ ko jox mu tëj bu ko defee rek ñuy soññaat mbokki taalibe yi di leen woowaat waaye nag du ma fàtte waa Géejawaay may esté ci waat Baye Diop Gambien di taalibeb Serigne Moustapha Saliou Baye Diop Gambien di taalibeb Serigne Abdoulaat moom Serigne Saliou Baye Diop Gambien di alalu Serigne Saliou di ko mën a social ca marché boobu mu nekk bu xëyee suba palaasam mbooloo moo fay teew nga yaakaar dañuy jënd déedéet ñooñee day seen yitte mooy laaj dépasse mën a dem ci marché bi ndugg dem ci seen i kër Baye Diop Gambien da leen koy jox ba mat buy jaay da ciy rax yërmande bu toogee place am da ciy rax yërmande waaye ana kan la wóolu Serigne Saliou foofu ci Géejawaay day marché bu bees respecté nañ ko Baye Diop Gambien yàlla ko yàlla defal jàmm defal ko sutur te sàmm ko tey rek laa jóge ci sëñ Abdoulaat doon ko yëgal cant gi xamal ko ne ko Baye Diop Gambien moom laa dëkkal waaye nee na ma Serigne Khadim cant gi danañ ko ànde ngir Serigne Saliou ak Serigne Moustapha Saliou jàmbaari l'islam ja Serigne Moustapha Saliou moom soxna Mati Jaxate bu ko defee mbokki taalibe yi ñoo ngi ciy woowaat Serigne Adama Sène ñu gën koo xam ci Cheikh Adama Sène seexum ndigal seexub Cheikh Abdoul Karim borom Makarimul Axlaaq moom Serigne Fallou doomi Serigne Touba Cheikh Adama Sène nee na ma Serigne Khadim na sa xel dal cant gi danañ ko àndee ngir Serigne Touba ndax yow day da nga maa bëgg lool ba ñëpp xam ko te yow day da ngay kenn ci ñun ndax Serigne Touba rek ngay doxee di ko waxee kon Cheikh Adama Sène jàmbaari l'islam jàmbaari Géejawaay jàmbaari Sénégal jàmbaari Cheikh Abdoul Karim jàmbaari Serigne Fallou jàmbaari Serigne Touba bis boobee de le 25 avril ñoo ngi la ci woo di ko ànd ak yow ak sa jàmbaar ja Cheikh Abdoulaat ak mboolem mbokki taalibe yi Baye Rafa
ñoom ñëpp ñoo ngi leen ciy fàttali bis ba le 25 avril du ma fàtte nag sëriñ Xaadim Kamal jàmbaari Cheikh Soubayrou Mbacké sëriñ Xaadim Kamal jàmbaaru sëriñ Touba sëriñ Xaadim Kamal di ko bëgg sëriñ Saliou nee na ma sëriñ Xaadim na sa xel dal bis bi day danañ ko àndee demal nga toog dalal sa xel bis bi bisub sëriñ Saliou la kon Mbacké Balla ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ak cër bi la sëriñ Touba jox ci géejawaay di fas yéene di la ci woo mbokki taalibe yépp ak sa taalibe yi ngir ñu ñëw ànd kook ñun te sëriñ Touba rek tax waaye nag bu leen fàtte sëriñ Saliou ndigal cuun jàmbaar yi sëñ Béthio woote na bis bi sëñ Saliou ndigal cuun nee na werakaan yi bisub sëriñ Xaadim na ngeen ma fa jiitu dinaa ñëw ànd kook sëriñ Xaadim ngir sëriñ Touba sëriñ Saliou ndigal cuun moom sëriñ Cheikh Saliou sëriñ Saliou ndigal cuun moom sëriñ Muntaxa sëriñ Saliou ndigal cuun moom sëñ Amdi Xadi Fall waaye sëriñ Saliou ndigal cuun moom lislaam rek foo ko seen muy dem ci ndigal lay dox foo ko seen muy dem ca tànki baayam ba képp la aw yal na yàlla musal ko ci cat te wéral ko te yàggal ko fi ci barkeb sëriñ Saliou ci barkeb sëñ Béthio ñoo ngi koy ñaanal mook rakkam yëpp di ko ñaanal mook cantaakun yëpp yàlla defal leen tawféex defal leen sutura te bàyyi leen fi mbokk yi bis baa ngoog le 25 avril fan lay xewee Géejawaay lycée Limamou Laye ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yi di ci woo mbokki daayira yi di ci woo mbokki cantaakun yi di ci woo mbokki bayfaal yi di ci woo mbokki lislaam ndax lan waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafaraxu bu ko defee ñu jox sëñ Cheikh May rek mu tëjee ak xasida gu ko soob wala olofal ci sëriñ Saliou وصفا من كل داء لمن ليت مدى ومن لباه تردا ساسرة وندم يا من يرام دف كل داء فلا تفارغ مطلب الصفاء يا من يرام دف كل داء فلا تفارق مطلوب الصفاء مدل سنت سيخنا أحمد بامبا جدناي ممكن ما فقول الجناس خادم ببول نوك سرين ساليو مدل سنت سيخنا أحمد بامبا جدنا ممكن ما فقول الجنا ببول نوك سرين ساليو علي في كل زمن رضا الكريم سلمنا ما دام أهل سلوة بسب باي سالو منون نو دف نصرار ñi weddi mboolem alquran batiyot buy jabaran te kon ñu réere Serigne Saliou mënoon nanoo doonu julit te dunu jëf ñun jëfi julit saka di andi kuy murit i sopp Baay Saliou Serigne Khadim neena sa cant man fii la dale kon yàlla na nu yàlla dimbale man di dal di àggale cant gu jëm ci Serigne Saliou sant ko sax da lottu nga ci wër na yàlla rabbana xanaa da ngay yéene tanaan jaajëfe Serigne Saliou ya rabbi dolli koy cofeel ci moom te dolli koy ngëneel te jàpp ndal ko lu jafe bi man ma saw Saliou ma gudd fan te wér Serigne Seexum Serigne Saliou ma gudd fan te wér ay borom gaabo ma gudd fan te wér te yàggu noo jiite fajar yal na cëram yëpp sawar bi man ma saw Saliou na ñëpp ma sa ñaan ci barkeb saru Ramadan sëriñ bi wér te gudd fan yàlla nag dundam di Saliou murid yi maa ngi leen di woo jullit yi maa ngi leen di woo Touba Géejawaay gépp laa di woo ci cant gi ci Serigne Saliou jullit yi maa ngi leen di woo murid yi maa ngi leen di woo le 25 avril ci Géejawaay murid yi maa ngi leen di woo Touba Géejawaay gépp laa di woo Serigne Daouda Seck laa di woo ci cant gi ci Serigne Saliou jullit yi maa ngi leen di woo murid yi maa ngi leen di woo Serigne Daouda Seck Baye Fallou xel comme jàmbaari Serigne Saliou moom laa di woo ci cant gi ci Serigne Saliou billaay man de maa ngi woo dongay xel comme tarbiyaay di woo Serigne Saliou ndigal coon jàmbaari Serigne Saliou murid yi maa ngi leen di waay jullit yi maa ngi leen di woo Serigne Saliou nangu ndigal jëfe ndigal waxe ndigal topp ndigal moom laa di woo le 25 avril fii ci Géejawaay di bisub Serigne Saliou
Sëriñ Daawda Sekk jàmbaari xel ko maa ngi lay woo na ñëpp ma sa ñaan ci barkeb sawru Ramadan sëriñ bi wéru te gudd fan yàlla nag dundam di saaliw billaay sunu daaru dal na xel ndax sunu daara nii mu mel sëriñ Saaliw mii nu àndal am na xel moo tax mu tudd Saaliw moom la nu tuddee sëriñ Saaliw am di borom nga booy jàmbaar ji yàlla na yàggu duniyaay ay bay saal sëriñ Xaadim billahi barka Seyxuna saa xol bi man tey ji sedd naa mel na ne maa nga àjjana ngir liñ ma booleeg sëriñ Saaliw sëriñ Xaadim saa xol bi tey ji sedd naa sama ronko ñi toq naa ci sama xel mi di ma naan kay sant sëriñ Saaliw xam nga ne sant ko moo di sant buur yàlla mi xam ne mooy xafoor sëriñ Xaadim jugal te sant buur te sant sëriñ Saaliw lim la defal moo dàq nguur ndax bisu set nga añ ba suur bu reer jotee nga reer ba suur di sant sëriñ Saaliw sëriñ bi jël la tabbal la ci biir këram di la lim na ci ay ñoñam léeg-léeg mu wax la ak bëggam moom kii di sëriñ Saaliw sëriñum sëriñ askiya ture askay jamat naay ay askiya moom sëriñ Saaliw wooy ñun danoo ngi lay woo ci bisub sëriñ Saaliw wooy sëriñum soxna Ngoy Faal maa ngi lay woo ñëpp am jàmm. jërëjëf mbokki émission bangoog ñu fas yéene ko ànd ak Ngabou Média di télé boo xam ne télé Serigne Saliou la jàmbaar ju mag ànd koog mbokki talibé yi jàmbaar ju mag muy Serigne Sidi Diané Murid Sadikh dongab tarbiya di jàmbaar joo xam ne jamono ju nekk organe bii mi ngi jàppale waa réew mi ci bisi xasida yi mi ngi jàppale waa réew mi ci cérémonie yi mi ngi jàppale waa réew mi ci événement yi nga xam ne day composé diine waaye mi ngi jàppale waa réew mi ci lu jëm ci xelkom ak lu jëm ci Serigne Saliou du tayel du sonn lépp lu jëm ci Serigne Touba waa Ngabou Média jóg nun gàddu seeni matériel li ma gën a neex mooy télé yu mag yi yor matériel yu bari yi di filmer ba ñëpp tiit bu fa Ngabou Média jaaree day mel ni télé yooyu insisté wun ci drone yi ci photo yi ci image yi ci longoor yi ci lars yi waaye ci yar gi ak ci teggin gi ñi ngi ñaanal waa Ngabou Média yàlla may leen seen satellite bopp yàlla am na ko yàlla na ko def ci barkeb Serigne Saliou waaye duñ fàtte itam Maam Jaara Seck di doom ci Alaaji Daawda Seck di saalihaat di ko baax ñu ngi koy fàttali bis bii de le 25 avril ne ko nag soxna jaara jàmbaari Serigne Saliou nga sa sang bi la ñuy defal bis bi jógal te takku te taxaw te ñëw Géejawaay ànd ak bis bi Serigne Khadim Wakana moom Serigne Saliou du ma fàtte Moustapha Ndiaye di jàmbaari Serigne Saliou nee naa ko yow sponsor nga ci biir cant gi ndax waa société bii di Mamboy huile Mamboy ak suukar sa ak la ca aju Serigne Saliou képp la ñu nooyee kon bu ko defee mbokk yi le 25 avril Géejawaay ngeen koy ànd ak Serigne Khadim Wakana xan su ma tuddee Alaaji Daawda Seck nag kenn ku ci ne xam na ne dinaa tudd Serigne Khadim Seck di jàmbaar Serigne Khadim sama xarit la bi ma ko waxee bis bi dana ma Serigne Khadim waaye loolu dama ko fàttali waaye Serigne Khadim Seck moom Alaaji Daawda Seck ñoo ngi lay siyaare di la jox sa wàcc waaye di la fàttali bis bi seex ñibbisi nga wala ñibbiseegoo seex na nga waajal bis bi le 25 avril incha allahu rabbi ci Géejawaay yaag Saliou ndeysaan moom ajaratu Bintu Ndiaye ñoo ngi koy siyaare waat bu baax ak mbokki taalibe yépp di leen fàttali bis bi kon fan lay xewee Géejawaay li sa Limaamu Laay la kañ le 25 avril waaye ci 24 bi nag mooy guddik Seera Faal gi zikru laa lay doon ba minuit ñu bernewu tàngal café yi bu ko defee Baay Faal yi def ñaan ba ca ëllëg sa ñu jàng ñetti téeméeri kaamil ak fukk ak ñett def ko addi Serigne Saliou Seydina wasilatina ila rabbina Cheikh Saliou jaa ngeen jëf le 25 avril